ciare sama gars yi bëgg naa ci yéen ci chiffre bi may chiffre di ma topp saa su ne sama seen YouTube Mbaye Procureur te rek damaa ñëw pour waxtaan ak yéen ci cadre chaîne bi nga xam ne moo di Mbaye Roi du Procureur ndax gëj maa gis ci ma ñëw sama visage nii ñëw def vidéo loolu lépp li ko waraloon nag amoon ci lu ñu nekkoon rek xawoon a jàpp tuuti mais lépp jeex na ndax vidéo chaîne bi moom réalité chaîne bi mooy taxaw ci ginnaaw askan wi chaque fois di leen kaasal seen ay droit di nekk ci ñoom li leen naqari ñu waxal leen ko ànd ak ñoom toujours ci li leen di neex te mu doon dëgg mais nag moo tax léeg-léeg ñeen ñi gis ñu ànd ak ñoom ñëw di leen kaf ak yéen di ree di ñëw ci chronique yi affaire yooyu noonu mais loolu lépp di jubluwaayu seen bi mooy Mbaye Roi du Procureur kon boo déggee Mbaye Roi du Procureur xam ne procureur moom foo ko fekk moom taxaw aw askanam moo tax ba jamel ne ñeen di procureur yi maa ngi tudd bu baax a baax loolu la koy waral saa su ne mais nag gëj ngeen ñoo gis ñëw ci image yooyu nag li ma leen wax rek dañoo xawoon a jàpp moo tax mais nag désormais ñëwaat nañ di ànd ak yéen ci neexee si ne moo di suñu ay vidéo Mbaye Procureur te ne moom waa ñu expliqué leen lu ndaw ndax am na ñoo xam ne ay gànnañ ci seen bi xamuñu carrément ni seen bi doxee mais nag toujours ñun moom ñu ngi ci di neex askan wi tamit doon dégg comme tey ji la leen gis kuñ tooñ fay du am fu mu ko waxee wala ñu def la loo xam si vraiment du tege fenn ñun nag loolu fu ñu ko fekk dañuy taxaw kaas ko défendre ko ba mu am dëgg am raison ci lépp lu ñu ko mën défendre moo xam ci wàllum wax ci wàllum jëf lépp lu ñu mën a def rek ba ki nga xam si moo di Sénégalais la am dëgg ci li nga xam si ne moom la nekk dañ ko def incha allah poussé ko ci moo am li mu bëgg jusqu'au bout mais nag dafa am cas yu ñu naqare yoo xam ne waroon nañu ko traité defuñu ko ndax dama leen wax sànq jàpp gi ñu jàppoon moo ñu tënkoon muy li ci mel ne affaire Guy Marius Sagna bi Bougane Gueye ba ci Cheikh Niass mi nga xam ne si ni ñu ko def daf ñu metti trop ndax loxo yi ñu takk der yi mu des lu ñu metti la te ak njabootam ba léegi amuñu explication yu leer que ne lii moo yóbbu seen parents lii moo yóbbu seen waajur te kenn xamul fu mu leen taxaw woon mu leen yoral seen dépense seenu sol seen lépp mu yore leen ñu xëy faagagal ko mu des foo xam ne si ne ba tey kenn amu ci dara lu leer ci ne Cheikh Niass lii moo ko rey te loolu lu metti ndax ku seen parents bis bu ñu génnee àdduna fu ñu la laajee da nga mën a taxaw ne sama papa lii moo ko yóbbu mais ñu faat sa papa te mun a wax ne lii moo yóbbu sama papa loolu metti na lu ñaaw la te loolu ñu naqar loola trop ki nga xam ne si moo di Guy Marius Sagna la ñu téye ko ci kaso bi ci loo xam ne si ne vraiment kenn mënut a jox raison ñu ko téye non ndax li ñu ko téye moom kenn mënu cee jox raison ñu ko téye moo tax ñi ngi sàkk ñu bàyyi ko ndax Guy Marius li muy xeex du pour këram li muy xeex du pour boppam day xeex ngir Sénégalais yi moom li muy xeex normalement président de la République Macky Sall moom la waroon a gën a jàppale da ko xam ne si ne li naqari askan wi rek lay taxaw li metti askan wi rek ci lay génn di wax kon kooku yow bu dee yow liggéey askan wi moo la tax a jóg kooku nga war a àndal dèjà Guy Marius Sagna tëj ak tëj yi du mooy régler mbiram li koy régler mooy état bu Sénégal ànd ak moom li ko naqaree bu ko amatee mu ñëw ci ñoom directement jooy ko fa mais pas ñu koy jàpp fu mu waxee lu ko naqaree jàpp tëj fu mu taxawee pour askan wi jàpp tëj Guy Marius kenn jëpp gu ko ngir day sànni xeer kenn jëpp gu ko ngir day xeex kenn jëpp gu ko ngir ne Guy Marius Sagna moo def violence li ñu koy jàppee mooy day génne manifester dem waxal askan wi gis ngeen mu ngi mujjee jàpp di ko jatang jàpp mel na ko yorum xar ngir lan taxaw ne dund gi dafa seer Sénégal yi ñu dund dafa metti nga jàpp ci nit di mel na ku yor si mooy mel na ku yor chef de bande di ko kidnappé ci lu ñaaw mu doon lu ñaaw lu Sénégal yi kenn mu rafetlu kon loolu dafa jot mu arrêté Sénégal nañ xam ne ñun la ñuy xeexal Guy Marius Sagna li muy xeex amul lu ko benn intérêt pour personnel am moom intérêt personnel am nekku si intérêt bi pour Sénégal yëpp la kon nañ bàyyiwaat xel bu baax Guy Marius Sagna xam ne yàlla moo ñu ko jox nit ku ñu yàlla jagleel la Guy Marius Sagna li mu mel yombul ku mel ne moom ndax li muy muñ bu doon man ku mel ne man décoration wu na ndax lan xol bi li ko gars yi di teg ci lu metti yow xoolal nekk sa kër fanaan sa lal bu mooy ni mu neexee ñu jàppale li la frangloo ci ay peron te taxul nga bàyyi benn yoon toujours yaa ngi faire face ak jafe-jafe yi nga xam ne si ñu ngi la koy teg loolu ku mënta muñ ku yàlla jégleelu yenn xool yi mënoo ko affaire Bougane Gueye Dany bi xoolal ni mu mettee te ñaaw même pas personne de Bougane Gueye Dany mais xoolal ñi liggéey ci entreprise yi des médias ñaata personne nga nar leen a faagaagal ci lan affaire de politique Bougane Gueye imagine tey bu ñu tëjee compte yëpp ñu fa daan liggéeyee dizaine de personnes yoo xam ne loolu ñu am dañu joxe dépense askan woowu di souffrir léegi loolu nga ne dangaa ñëw ngir liggéeyal sa réew ku pare pour liggéeyal réew ndax loolu war na ko kuy liggéeyal sa réew kay xanaa doo jóg mukk di xool li toroxal say askan nga di ko def te jàpp naa ne xañ nit dépasse moom toroxal gën a mag mooy loolu xëy war a jox sa njaboot dépasse amul leen jox amul lu ko gën a métti ci àdduna amul lu ko gën a tar kon ñu ngi lancé appel président de la République Macky Sall na xool lii décision bii gars yi di jël dañ koy def ngir bëgg ko neexal bu nangu loolu moom na xool aw askanam xool ñun ñu ko faloon bi mu bëggee réew mi li mu taxoon wax ñu ko lim ñu permettre loolu lépp lu ci bari mi ngi commencé di naax saay te loolu du lu ñu gënal bañ koy fal dañoo amoon ci moom yaakaar kon yaakaar jooju ngan la waay bu mu ko tas na gën a góorgóorluwaat gën a xam Sénégal yi jox leen seen cër jox leen seen gëdd xam ne nit buy liggéey fenn da nga kaa war a jàppale ba bul xool mukk lu koy yàqal wala lu koy xañ liberté am wala lu koy xañ dund gorom ndax gor boo ñàkk moo tax Cheikh Moussa Kane ak ñàkk bon ci waaju baax ndax boo ñàkk dëgg dangaa dem ba duuta mën a maîtriser sa bopp booy def lu ñaaw doo ko tey booy def lu bon doo ko tey kon nañ Macky Sall dimbali ba dund gi na ko wàññi Macky Bougane Gueye affaire am yee nag dimbali nit ñi ba bu ne tijji compte yi ngir ña fay liggéey bu mu ko def ngir Bougane mais na ko def ngir ña fay liggéeyee doomi aadama yor seen njaboot dafa metti trop nga yor sa njaboot war leen dundal amoo loo leen jox loolu dafa ñaaw loolu lañ ñëwoon tey faram fàcce ko waxtaan ci ak yéen
carrément en tant que Mbaye roi du procureur gën ngeen ñëw gi ci genre bi nag mais incha allah ñu ngi ciy ñëwaat dafa am lu ñu tëggoon mais jeex na tàkk duutuñu seetaan benn yoon ñuy teg askan wi lu ñaaw wala lu metti duutuñu ko nangu ñun nag lañu yëkkati suñu kàddu ba fa mën a yem ñu wax ko jooytu ko fa leneen li ci des nag ña ko war a mottali ko mais ñun moom duñu seetaan benn yoon jaa ngi sama gars yi loo ma nekk vidéo bi tey dégg naa ci yéen yéen jox di daje ci yenn vidéo yéen ñi nga xam ne gan ngeen ci chaîne bi abonné leen partage te like ñu ànd ak yéen ci defar suñu réew jaa ngeen jëf